أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون يموي تيرب سيرن الحاج مبك بو سيرن مصطفى حفصه بتدو غرابو توبا بودون تيرب بو فيس ديال اك نجارن ام يينن تيريت يو ملني موم يو خامني جيتو ون نانكو yo yeppine mu def ko ngir liggeyal ci serigne touba khadalahu law makhtar lahu tere yoy nak tisarona lol ba xagn na agna fu bari bari kep ko xamni deg na ko te xagn ci amna ben xagn na amna ben tere bo xamni gisuko ci won bu ko degge dana tax mu def ci farlu ngir gestu tere yoy amna bu mu tuddé maññitum tasawwudu shikhar lola fi mahnam tasawwudu shikhar la ci wax amna maññitum tasawwudu shubban maññitum nahju khada'il haj maññitum mahalifun niran maññitum munawir sudur yépp téré xam xam la ñu señ bu mag bi def khadalahu la makhtar lo señ aladi mbacké def nako ci wolof fatahul fata fathul fatahil halim bu way bi ak bu wessar bi amna tere bu mu def bu tuddu tambul murid ak khajal murid ak daytal murid yepp tere seigne alhadji mbacke la waxtani seigne touba yi juromi khaj adiyafatu samadiyya muy jurom ñaari khaj amna tere bu mu def ñina ko an nahjul khawim mom ci walu khasaidi lay wax mom defo nan ko ban momit amna tere bu mu def ñina ko tanbihul mar'a mu ci wax walu jigen momit def nan ko ban amna tere bu mu def ñina ko tanbihul khafilin momit batay defon nan ko ay band amna tere bu mu def ñina ko safaras bakkar amna miftahul khuyub man mahu noore ñu ko serigne bu mag bi momit def nako yoonu muy siyara serigne touba yoonu gañu bax ni momit def nan ko band ziyadatu sayni momit def nan ko band fathul mannan momit batay def nan ko band safatu siyar momit batay def nan ko band yépp def nan ko band waxtaan nak alquran jangalem serigne touba dole minum serigne touba farate dine khuratul ayn izalatu shakk nimbalul ku beug mucc nimbalul way son ci miras mujju jamano al irshad irshadatu al ilahiyya yoy yep serigne alhadji mbacke def nako ci ay tere yo xamni yoy yep dako def rek ngir beug liggey serigne touba khadalahu law makhtar lo yalna ko serigne bi nang kon tere bi di garabu touba fi la tambule dani a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa inni a'udhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun bismillahir rahmanir rahim allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatim lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار العسيم صلاة وسلام وبركة تقود بها للشيخ القديم القائل ظلالي إلى جنات باخ توسعت وكلي ومالي سان حام مشذذ ما اخترت ورديت له في الحال والمآل عونك يا معين وبك نستعين عونك يا معين وبك نستعين بارك سيدنا توبا خاد له لو ما اختار له dama fasiyene di leral sama kem katan di leral bu bax li ma xam lepp ci bir waxtani serigne touba khadalahu allah makhtar lahu ci tere bi di sakku nimbal ci bu bax ci sunu borom subhanahu wa taala mu motaliko te barkel ko ci barke serigne touba khadalahu allah makhtar lahu kon lol moy tarjuman ji ñaanal ko it yal nako sunu borom defal la señ bi wax tan urani ya jahilan khattiya fawqa zanni wa sanna ghayri ya hasimal manni yal nako sunu borom def ci mbollem ay tirem tawfiq jojin mu defal ko mbollem ni ci sonu ak anam guñ ci mana son bismillahir rahmanir rahim kon nak ñu ñew ci waxtaan bu ñeek wi señ hamsatu jaate amna bis ca jorof señ touba khadalahu law makhtar lo jox ko am min ni ko togol ci buntu xayma bi mu tok fa ab bir serigne bi woko mu ñew ci bir xayma bi bimu duggé fekk ci bir nar bu am dara ja xéss lool ci kemb bi guddul lool mo rafet lool serigne bi niko nuyul ki mu nuyu ko serigne bi niko man nga delu mu delu ab bir serigne bi wowaat ko mu dik fekku fa nar ba te xayma bi benn buntu la am te fa la togon te kenn rombu ko fa mu xawa jaxlé
serigne touba khadalo law maktaralo niko xam nga ki nga fi fekkon kum muniko deden mbacke serigne bi niko sayyiduna hamzatullah radiyallahu ta'ala an dama ko soxla won woko lima ko don doye nak moy dama beggone bepp daraja bo xamni amé won nako ci xaré bu mu massa xaré mu joxla lepp té nangul namako kon nak du ñak natu yako garon am bula ci gar siwna yalla ñu yalla gëna dimbulé ci liggéey serigne touba khadalahu law maktaralahu té andak yar ndax liggéeyal ko murid bi man na ci amé lepp waye ñu xamni serigne bi kenn mënta and ak mom kudul borom yar bokku na ci ay yar yam famula yamlo ak taqo lamulay tanal ci waxtu wu nek ndax buñu sété serigne hamsatou yalna yalla yokki leram bi serigne bi joggé ci geej gi bokku na ci lamam ci no wax serigne bi ñi nga ma bolé lon mom la ci gëna am yaakaar batay war nañu xamni jëm yi faatu danañu mëna ñëwaat aduna bu wër wala tahsiban allatheena qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yursakhun batay ci bi netale bi da nga ci xam bu wër maggu serigne bi ndax gis nga ni da wax ni dama ko soxla woko kon sahaba yepp radiyallahu ta'ala anhum no ni lañu mel ci mom xeyna li tax mu wo sayyiduna hamsatou radiyallahu ta'ala anhu moy liñu nuro aw tur batay ci lolou ngay gëna xamé netali bobé muy wax ni fuñuy jàngé xassidami ma nga ci seen biir ndax gis nga sayyiduna hamsatou ni mu téwé fi té génn aduna lu ma junni at wala alam ñu ñu ci netali ñaarël bi serigne touba khadalahu law maktaralahu ca jolof amna bis muy bind degg ay fas di yëngatu mu ni lolou lu mu ñu wax ko ko mu ni man dal jaxlé na ko xamni takatut tukétut té fu way défaré aw naaru goram ba mu sour mu war andi té sa boromit xamala guma numa len di def daldi wax serigne hamsatou nañu len yew ci biti bañu len yewé ñu nekk fa ab dir dag geddiya daw ñew di wër kër gi serigne bi génni ni ana lolou lu mu ñu ni ko naaru goori la mu ni man dé jaxlé na ko xamni takatut tukétut té fu way défaré aw naaru goram ba mu sour andi té sa boromit xamalu guma numa len di def xalal malaik sa borom seen bir nestout muni sa borom neena ma naaru goor yi da ci am wo da bokku ci naaru goor ya ñu joxé lon soona ci neena mom lama tambulé fay ak waru way yu bari yu ñëwagul siwna lepp lo gis wala nga dégg ko amna sabab amna lu muy xamlé loli nak motax ñu xam yalla subhanahu wa ta'ala fo leen fek dañuy fess del ak xalaat ndax suñu borom da bari le ba noppi xereñ kep ku mu tambalé won ak xereñam nak fo tollu waru ngay dekk batay jep jef ju sel day am ak fay ci aduna amaat ak fay ëlëk suko defé suñu borom mbirëm yépp da leena wutal ay app motax lu mu lay fay ci aduna bu fa saw fan ak gul da koy fay ko xamni ci yow la bok motax wala fi di wax naan liggéeyu nday añu dom batay jige gi serigne bi jige boromam da nga ko degge ci waxtaan wi ndax gis nga ni da ko laaj boromam legi mu tontu ko legi kon war nañu xamni liñu nek yalla suñu borom xamnako mi ngi koy gis wala alam ñu ci netali ñettel bi amna ca magne ko xamni da am ko ñewon ci mom niko dama la jibbal sama bop mu ni ko nañ dem ba ca serigne touba khadalahu law maktaralahu bamuko ko leralé serigne bi ne ko lolou wala fi di wax nan ku yag ci pin baak fekk la fa nonu la demé dadi ni joxna ndigal kep ko xamni nit ñewati na ci mom niko dama lay jox sama bop ngir man mi nga nangul koko niko dew mu niko mbak serigne bi niko len rek la bëgg ngeen dimbulé mako rik way yoon yuuma len tek na ngeen len ci tek ñetti yoon la ko wax siwna sunu borom subhanahu wa ta'ala da do kuñuy gis ci ay bëtt motax bokoy jox sa bop faaw nga am ko koy sédélo kula doy suko defé talibé bi war nay xol kuko doy ci yoonu yalla ko xamné ay atam matna ab yaram matna xam xama matna bari na loy gis lol ak manki té liko waral at yam momatul wala xam xam ba momatul wala yar ba momatul motax kuko man del djébul ci ko am ñeen fukki at ko xamné xamna bu wër li sëriñ bi bind ci xam xam lepp ndax li serigne touba khadalahu law maktaralahu bind moy xam xamu dine bi meunta ñak ba nopi di ci def kem katan and ak yar bu mat lol ndax ko amul yar ak lu mu beuri beuri xam xam ko and ak mom do ag ci serigne touba khadalahu law maktaralahu muk bu lolou jalle serigne bi gis nañu limu tek ci waxtani te moy limu digal serigne ci
ndax serigne bu ne war na xam ni talib bi djebul ngir yalla gënu ko xam aduna su ko defé mu koy baña jëmele ci lu bokut ak yalla subhanahu wa ta'ala diko wax beug serigne touba khadalahu law makhtar lahu ci lepp baña wané genn fété kaw bu mu ko fété kaw wala alam ñu ci netal ñentel bi serigne touba khadalahu law makhtar lahu masna jox serigne rijal chek ñaari dal niko bokal benn bi mu bokko ko serigne bi yëkëti ba ca dess niko yootuko te bu bewad mu xam xel su yëkëte loxom bewad serigne bi niko nonu la demek aduna kenn mënta gëna message serigne touba khadalahu law makhtar lahu waye lan moy aduna aduna moy li nekk digënté asaman ak suuf lo ci bëgg te yalla taxul bëgg nga aduna su ko défé suñu borom nak bëggul ku koy bokalé ak lenn loko gëna wétal diko gëna jigé fimné buñu xolé suñu borom limu wax wattaqsallahu ibrahima khalila liko waral moy wétal gi sëriñ bi itam loolu motax yëmuta kenn ci yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala loolu mo waral mu mëna dem ba dëkkalé ak mom batay ñun murid yi ku ne famu tollu ci kenn serigne touba khadalahu la makhtar lahu fala ab ciirim ci mom di tollu amna ño xamni ci murid yi dañuy dem ci loolu ba duñ laal yenn lu jëmul ci serigne bi wala lu joge ci mom yu mel noni nak nekkul wërteef ci kenn waye lu ne da am yoon amna ciir ak daraaje yo xamni reyna reey go xamni wor ak julli kesse du ko meena maye wala aalam ñu ci netali juromel bi amna ko xamni bi mu jebulo ci serigne touba khadalahu allahu makhtar lahu dako tari lo faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan mutarik serigne bi niko loli suñu borom ma ci tane limu ci mana muñ mënuma ko ci muñ bokale gogou la koy junjur diko xamal ni suñu borom mom man nga ko bokale tutax mu genn ci yaw ndax mo bind ñepp mom ñepp bari ay mel lool bari ay mindeef lool mom serigne bi ne kep kuko boole ak len mu bayila ak loola li fi ak tuboko ndax fi mu aw rek fi lañu bëgga jaarale kuko nangul dem kuko deful itam toñoko sa bop ngay toñ ndax mom agana ba nopi wala aalam bismillahir rahmanir rahim ñu ci netale juroom bennel bi serigne touba khadalahu allah makhtar lahu masna am nuñu ko jëlal ci xaaliss kumu laaj mu ni ko jëlumako mu mujju dajali ñepp am ko kumu wax ni ko diiw alal ji may laaj neena ma ya ko jël koko ni ko wax deug ma ko jël waye dama ko don barkelo serigne bi ni ko da ngay xaar bañu jox lako mu doora tuddu barkelo dali ni sacc bon na lol waye sacc ma ci raw dama bëgg ngeen xamni alal yi fi ñew sa suñu xeye lu ci ne day wax ak man donte yaari bekk suukar la nima may alal diiw jëmu andi won ngir fenxulu fenxulu moy daqulu nangam mba faagulu moy wudlu nangam bu ko defé kuko jël te joxuñ ko ci ndigal la ca borom doon bëgg yow ya koy gadd bu dé musiba mumu doon moy tulu ci sa kaw la jëm lolo tax xaar ndigal du mëna ñak ciwna netali bi mëna na ci jangi lu bari ba ci ñëk moy wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihum ndeke lepp am ak yek di xam di wax gis nga hadiye ni ñuy wax ak serigne khadalahu allah makhtar lahu batay dañu xamni kon hadiye de su ko joxe te faso ci dara ndax bu boba ak neen lay nur kon murid buy joxe hadiya da wara fas ci xolam sulu borom subhanahu wa ta'ala saxal ko ci ndigali wala musal ko ci terey wala muni defna ko hadiye serigne bi waye wata joxe baña fas dara li gën ci li ñuy fas moy mu nekk hadiye serigne bi ndax bu ko nekké lolu lepp dana ci duggalé fimné hadiye képp ku koy teyel serigne bi warna ngay fexé ba muy jëm ci ak bëggam boko dul def faawu mo lay jurool ay natt yu reey yo xamni borom gis gis yi ñokoy xam te duñ la ko wax sokoy jëmele ci lu mu tané nak day doliku ñi la koy jox itam dañuy doliku wala aalam ñu ñew ci netali juroom ñaarel amna nar bu masdila serigne touba khadalahu wallahu makhtar lahu mirum ashabul kahf
serigne bi niko netali ci lammi ñu borom la daqe laaj ko abdurrahman me ci la bokkon siwna lolou li nga ci déggé moy ruhi dañuy dem ak del ci mbirum ruh nak kenn mënu ci wax dara kudul sunu borom subhanahu wa ta'ala ak ñam ci wax lo ashabul kahfi ay nit lañu lon ay nit lañu lañu won yo xamni seen jamono da do non jamono ay bokale yalla te ñom ñu wétal ko lool bañu leen di sonal ci loolu ñu genn dekk ba bëgga dem faneen bañu duggé ci am xunt suñu borom subhanahu wa ta'ala mi téléwul dara dogal ñu nelaw fa ñetti téméré ak juroom ñeen biñu yéwo japp ni ben fan lañu fa nelaw biñu yone kenn ci ñom fa dekk ba ngir mu jënal leen aw ñam ba mu aggé ba joxe xaaliss ba ci la ko koka xamal ni xaaliss bi kenn jaayetuko laaj ko ay mbiram mu leral ko fekk ñeek lolu da nañu degg seeni netali biñu andek wa dekk ba ñew ci ñom fekk leen fa ci lañu doora faatu lolu di kiimanu sunu borom bu yeme lol inna allaha ala kulli shay'in qadir wala a'lam ñu ci netali juroom ñentel bi amna ñaar ñu mësa andi ay kamil ci serigne touba khadala wallahu makhtar lahu muni len lu ngeen ci djublu kenn ka niko dañu ko def ngir yalla subhanahu wa ta'ala ka ca dess nak nakal serigne bi niko yena ko bokk dadi len defaral ciere ju andak so siwna lolu danañ ci xam bu werni lu way di def da ko war di def ngir yalla subhanahu wa ta'ala serigne bi tam bo gisee muy laaj lu beuri nangam lo ci djublu day melni day bëgg ku nekk di sellal pass passam bu wër wala mo def dara ndax mom ci jëmam amna fu muy ñaan boromam subhanahu wa ta'ala mu may ko ak sellu bi yéré ci lepp lu muy waja def té modi li jubbi niyyati ladabtida'i shay'in fa anta wahibu ibtida'i batay serigne bi lo gis mu diko jëfëndiko ci ñam yi xamane lu baax la ci diine ak wër gi yaram motax soow ak cëri ji mu leen defaral kuko man di jëfëndiko da nga am ak wër gi yaram ndax cëré mom saxna ci hadith yonante bi sallallahu ta'ala alayhi bi ali wa sahbi wa sallam ni mo gën ci ñam yi soow itam gis nga ni moy dundu bi yalla subhanahu wa ta'ala ñëk jox nit ci aduna tayit bokku na ci dexe aljana dexu soow wa anharu min laban wala a'lam ñu ñew ci netali juroom ñentel bi amna ku ma sa wax serigne touba khadalahu allah mukhtaralahu doylo gi ñu la doylo da fa juletuñu yu bari defatuñu ko serigne bi ni deun bam yag mu ni ko bu ngeen deme ni ngeen ca boole bayyi lek ak naan siwna kon doylo moy ki nga doylo limu lay digal nga diko def limu lay téré nga diko bayyi waye ku doylo waye te lamu lay digal defoko lamu lay téré bayyi woko da melni doylo woko ginaaw lolu itam war nañu xamni téméré juni nit yo gis kenn bokku ci ak moromam ay tollu way ci katan ak pass pass ak xam xam motax ku nara yamali ñepp da nga son lol julli ak wor ak asaka ak hajj makka ak wax la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñoy ponk l'islam yi nga xamni yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sallama moko taxawalon son non lol ci taxaw len ginnaw bi mu taxawé da dem ba jamono wolbuti ko lol ba selal ga ci war amatu te yalla du nangul dul lu sel lolo wala serigne touba khadalahu allah mukhtaralahu don ko yeesal ci ay mindam biko ci yalla dimbalé itam ñepp xamnañu dimbalé nako ci ndax yokuna suñu wétal yalla lol te bu ñëkkoon dañuy wax la ilaha illallah kep taxna itam suñu xel di dem ci yalla ba duñu sacc duñu fenn duñu def lenn lo xamni julli danako téré ci jamono yonnata bi sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam inna ssalata tanha 'anil fahsha'i wal munkar
taxna itam ñuy joxe lo xamni gatchal na asaka lol ngir jëm yalla taxna itam ñuy maggal bërebi yalla yépp ak nit yalla yépp taw man yuhazim hurumatillahi fa huwa khairun lahu 'inda rabbi waye bimu défé li ba nopi itam taxul mu bëgg kenn kuy bayyi ash-shari'ata da bëgg ku ci nekk nga cey def la nga man tay moytu shaytané ndax bari na ku bayyi julli ta waxtu julli ci ay tiaxaan rek lay nekk wala ahlam ñu ñew ci netali fukkel bi amna nar bu ndaw buñu mësa andi ci serigne touba khadalahu allah makhtar lahu niko watuna alquran kamil bi moko bin serigne bi wax ni nañuma wol madun siwna madun momu serigne bi don wo da donon goné gu ndaw bu téla watu lol motax nar bi fatali serigne bi madun momé li nak warna tax ñun wajuri ñuy gor gorlu luñu man ci mokkalal goné alquran ginaaw buñu xamé ni bind lay doon ci doomu adama bi lolou moy tax kuñu ko bindul ci mom da nga koy sonal waye du ko man suko defé jëm ji nga xamni warna ko mëna mokal bu wër mom jekki diko jëmele ci lamien kenn waru ko def suko defé ñu xamni goné gi nga xamni da ko téla wat ba nopi diko top to bu wër té moy diko tat di tari lu mat ñaar fukki ci guddi goné wala fukki ci wala fukki hisab ak juroom wala juroomi hisab wala ñaari hisab ak nisab ba nopi diko bind waxtu mu nek bu deme ba am ñeen fukki ak ci lolu ku jaarul fi mu jaar dalay mëna jité bu wër mo xam ya ko mak wala mo la mak fim ne nak jamono dalay dool jaxaso lol motax ñu melni goné yi war nañu ci taxawaat bu wër wala a'lam ñu ñew ci netali fukkel bi ak ben mom madun min wéxu lali biko bayam di andi ci serigne touba qadalahu allah makhtar lahu ci jolof da am ku genti ci talubey goné gu ndaw gu ko dakk alquran ci suba gam ko netlé madun mi ñew serigne bi wo ko ke gentone lolé bolé ko ak mom niko da mëna gula bëru siwna loli liñu ci daali geegé moy kon ku man alquran bu wër mago mbopam la waye da am yo xamni lañ na ak kalafé ndax bu ci amul faawu mu ami jafé jafé wala hu a'lam bismillahir rahmanir rahim ñu ci netali fukkel bi ak ñaar serigne bi khadalahu allah makhtar lahu bimi nako jelef amna bismuli ku genn koone yenn ci dekk bi am ko neppu ak koneen fitar rah ci kawam siwna loli dañuy fatali li yonante bi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa khawan terena len julu muy dox ci gortu am ko def ci bis ba jaan nekkon ci gortu ba duggu ci biira mu faatu yonante alayhi salatu wa salam ak serigne ci leral kep mo li len war ci nit la ca def nak modi top ak ñaka top ku top jariñ lool ku topul loru lool ci li lañuy gëna déggé la kenn ci nitu yalla ya daan wax dé leen top ndigal té baña top am xel netali fu kër bi ak ñatt serigne touba khalilahu law makhtar lahu masna wax fexé leen ba julli di yaq té bu ko dara yaq ciwna melna ni mag bi julli gëna mag ci l'islam serigne touba khadalahu law makhtar lahu dakoy feñal ci ay waxam bu bari suko defé nan lañuy fexé lool moy suñu né allah akbar ci ak nodd ñu daldi bayyi lepp luñu nekkon dem japp buñu jappé bañu jëm ci lenn dem julli ji waye li fek ñi ngi xaar lenn ginnaw nodd gi duñu man li serigne bi wax wala a'lam ñoy ci netali fukkel bi agnant serigne touba khadalahu allah makhtar lahu amna kumu massa wax kay dem yori dara ja te bo deme bul wax lu bon bul def lu bon baña togn doyna galla siwna
kon da koy jangal melaw jite te modi baña genn len lu baxul ci say cieur su ko defé ni yalla subhanahu wa ta'ala nam ak genn ku ci ñom dañu lay roy ci lolu su ko defé itam limoko mujjé wax baxna lol ci kuy jité ndax toy mère nit yo gis ñu dajé xaritub yalla ma nga ca ak nonub yalla ta xaritub yalla boko toñé yalla koy fayal yalla koy fayul du fayu nonub yalla boko toñé moy fayul bopam motax li sëriñ bi wax khadallahu wallahu mukhtaralahu kenn mënu ko wéssu ñu ci netalé fukkel bi ak juroom serigne touba khadallahu wallahu mukhtaralahu bi mi juggé jolof jëm jaaré da xey xey kenn gisuko bañu jaxlé am ku ñew ni leen serigne bi neena ngeen fekk ko jaaré fa la jëm siwna li nak amna ci gis gis ndax da melni serigne bi wañ na yoon bi lool bi mi dem jaaré ba am ñu ko wax xamane lu bari ca fañu jëm kon na bu gi ci biir ñattali bi xeyna mu doon lu mu doon neub wa jolof ci bopam waye itam bi mu xamale ta lu bay ak demam ba nopi ci la xey dem kenn gisuko mu yonne wax lool waye itam ñu xamni serigne tuba wi ñoko daan tuxal ci zahir ñoko jëlé jolof yobbu ko ndiarem te buñu koy yobbu dañuy jekki jekki def ko wallahu a'lam ñu ñëw ci netalé fukkel bi ak juroom ben serigne touba khadalahu wallahu mukhtaralahu masna tok ci ndiarem deg am tekk mu ñu deg ñeen lool ñu ni ko waaw mu ñu ñooñu taxuñu waaja juk yeen ñi nekk ci sama wone wi yeen ko taxa juk siwna shaytané lay wax waaja fim ne ki nekk ci lu baxul shaytané man nako ba nopi boole nako itam ci ay gaayam ba nopi waye ki nekk ci lu bax lay fexel waxtu ne ci ay waxam ak ay jefam shaytané nak bu yakal kenn ñenti buntu la am yu muy jaare te moy lamiñam ndax lamiñ nit ki man na ci wax lu tolni asaman ak suuf ci bakkar te duko yek melni mu fen loko wala mu jew loko wala mu wax loko ay neen rawantina ko re kilifa buñuy diglu ay waxam diko top bu ko mën ta yakal ci lamiñam mu yakal ko ci ay beutam te moy xol loko lu mu taxawal bu ko mën ta yakal ci ay beutam mu yakal ko ci ab deggam te moy degg loko lu mu wata degg lolou le serigne bi di wax fi bu ko mën ta yakal ci ab deggam mu yakal ko ci am kalam te moy diko xalaat lo lu mu wata xalaat fimne nak daño nek ci muccu jamono lol wax yeb ak beut yeb ci ay xalaat shaytané rek la jëm waxtu wu nek ñi ngi tok ci télévision yi ak di diglu radio yi te aduna du keuru fo keuru gure liggey rek kala kep ku tabbi aljana da nga noppulu lol noppulu gudul dog wallahu a'lam ñu ñew ci netali fukel bi ak juroom ñett serigne man numbe matna wax serigne touba khadalahu wallahu mukhtaralahu dama bëgg xusuk mbay serigne bi ne ko ñun bay ñu bay am xusuk mbay waye lo teral mu teral la siwna xus moy luy doli mbay mi xeyna liko serigne bi waxit lima ci degge moy bu fekke de gor gor lu ci mbay mi namu waré sunu borom subhanahu wa ta'ala teral ko ci ndax fimne da nga gis ku yor metti mu ndaw waye teewul ci lay tedde ca tedde rek ka lañu wut ñoo ci netali fukkel bi ak juroom ñett mat nañu rural kenn ci taluba yi mu tey jurga biko serigne bi khadalahu wallahu mukhtar yege ni nako jigal ku jaayoon nagi ak sammu bi du tax mu jot yoolu jigalé siwna rur moy jurgu yi lek ci tolu jambo doli nak bu amé bañu japp jurga
xel yépp day dem ci fayu waye gis nga serigne touba qadalahu allah mukhtaruhu waxtu wu nek ci limuy dundu ak limu nek ci lay wotalu bay ndax fimne fayu ku ci dug faw ak togn amaat godul yek sunu borom nak téréwul ak fayu waye fi ñu tollu ci jamono sunu borom nak téréwul ak fayu waye fi ñu tollu ci jamono muñ da gëna am ak muccu lool ak muccu wala a'lam bismillahir rahmanir rahim ñu ci netale fukk bi ak juroom ñent serigne touba qadalahu allah makhtaralahu masnay defar ataya am ku mu yoni mburu wala miskit mu daw dem daw ñewat serigne bin ni ko delu ci ka nga ko jënde won mu delu ko mu delu mu ni ko lima la delo da ëpp netal bobu nak moy fukk ak juroom ñent adam mi ni xatu wi ci sesat da indi waat netal ya wess won ndax mi ngi ci xatu numéro be muy ñaafu te da melni wim ci sesale waat da doona 17 xamni kon 21 ak 22 ñewut 23 mu ci sesat kon ku koy deg xamni waxtaanu ñaar fukk wi ba ñaar fukk ak ben ak ñaar ñaari waxtaan yoy dafa ñewut day melni ci niñ mo le téré bi la tedde sayu ko gisate ci bi rek insha allah dañ ko delo wat fam dekk kon ñu delo ci netali ñaar fukk bi ak ñett serigne touba khadalahu allah makhtaralahu neena ndaxam aduna mi amuma ci am sos waye alakhira telewuma fa dara siwna sos mom xamma lu mi firi waye ni mu fi taxaw moy lu tuti suko defé aduna deul keuru fay motax fo fekk ku koy jema yewenal gis gisam sori wut li serigne bi wax da nga ci gëna xébat aduna gëna xamni itam la mom alakhira reyna liko waral moy liñu gisoon mu di ci liñu dajé liñu gisoon mu dajé ci mom ci jamonoom ci xéewal aduna musuñu ko gis kumu dajé ci mom ba nopi di nitu yalla liñu gisoon mu dajé ci mom ci aduna ci xéewal musuñu ko gis kumu dajé ci mom ba nopi di nitu yalla subhanahu wa ta'ala té lolu moy xéewal yi batay kon bu waxé ni limu am ci aduna bari wul lolu limuy tektale moy lamu am ëlëk bari na lool batay da nga xamni ma nga koy gis wala a'lam net lim ñaar fukk ba ñent serigne touba khalahu wallahu makhtaralahu mahna wax ab salum salum niko denc nga muniko ma ngi yornu serigne bi niko mba gis nga siwna kon kilifa warna laaj ni muy lif lu mel nonu ndax lolu lepp limuy tektale moy hitewo seeni mbir batay li waji tontu da nga ci jange teggil ndax waxuko deet da ko wax ni ma ngi yorndu te moy set xeyna amna ño xamni wax deet bokul ci seen teggil fimne nak jamono tollu na ko xamni set ki ngay andal ci fsay jarna def ay at ndax fasé da ñaaw lool te l'islam itam sikkel ko lool ndax yonnante bi sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam neena li yalla bañ ci yu dagan yi moy fasé li yalla gëna bañ ci yu dagan yi moy fasé te ko xass andal jeexna motax di sét yar bi ak jang mi ak diine ji ak askan wi mat nako lool wala a'lam ñettalim ñaar fukk ak juroom amna jangale katub alquran buñu daan soñu ci demal siyaré ji serigne touba khadalahu allah makhtaralahu ba bis mu dem siyaré ji ko serigne bi jox ko mbubam laaj ko am mbubam niko kudul yeen jereluma ko siwna nima deg ñettali bi da melni ki da donul won morit melni itam ko sori ci jangale alquran lay doon fimne jaamu yalla yeb jangale alquran mo ci gëna mag lolou moy tax ku ci yag lool da naka ak ciram yalla rek mo koy xam serigne bi itam mi ngi koy xamal ni man rek la yalla dogal ma fete len kaw yen ñi jangale alquran te koy saxal te koy takko
waye kudul man yene ko fete kaw batay ci li dañu xamni mbubbu dana am barke wala aalam ñoo di netali ñaar fukk bi ak juroom ben keur matar binta ba fa serigne touba khadalahu allah makhtar lahu ñewé da yendu bangon dem fa bareb ya wéru ci ak guuy gu fa nekkon daldi ni ñi fi bareb bi beg nañu lool waye li ñuy beg beg makhtar ye ci raw waye ba ba aduna tukki ku leen fi fekk bokk ak ñom seen beg mi wax ak ñi faatu bari wul ñuko man serigne bi nak suñu borom subhanahu wa ta'ala mayon nako ko lool bu wer dana jeflante ak ñi faatu bu yagg ak bu yagul amna ku ma sa ñew ci ñew ci netali ñaar fukk bi ak juroom ñet amna ku ma sa ñew ci serigne touba khadalahu allah makhtaralo niko dama jokk ci serigne bi niko demal ci yoon woowa nga nekkon ma def la fa geben moy li ñuy jéggi ci buntu kër té jur gi du ko mëna jéggi yoon mënta ñak geben melna ni serigne bi hitté moy dajalé mindé yépp ci yoonu yalla subhanahu wa ta'ala lolu motax fo mëna nek té nek ci diiné l'islam dala fay dëral waye du def wala muy wax lu la fay jëlé liko waral moy yoonu l'islam moko mom ci mayu yalla subhanahu wa ta'ala ci barké alcorane yonante bi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam motax ku ci nek mom nga ci nekkal nasa al-islam 'inda khurbati ladal jasa'iri muniru turbati wala a'lam bismillahir rahmanir rahim ñoo ci netale ñaar fukk bi ak juroom ñett serigne touba khadalahu allah makhtaralahu amna kum ma sa wax diw xana xamoni ba yalla di bindi sa jëm aljana tax da ngay safan waji ba yalla di bindi jëmam sawara tax ma sempé ak gitam ci sawar siwna yamhu allah ma yasha'u wa yusabbit sunu borom subhanahu wa ta'ala day bindi difar batay li serigne bi khadalahu allah makhtaralahu di wax nan sunu borom yaatal na ma ci kaw ngoram gu neub gi agu fengi ci li lay lere ndax negem dañu bindon ki ngir sawara mu soppi ko mo lay xamane lu ko neex def ya malikal mulki li wasata duna jawan fil mulki wal malakuti dahr ya allah li seññ bi wax nak warna tax ku nek baña nagu tay samonté teggin ndax nonu mu amé ni la safan bi di am nonu mu amé ni la safan bi di amé nit dana wax wala mu def duko tabal sawara te fekk deku fo won bo dege suñu borom subhanahu wa ta'ala nan wattaqun nar allati u'addat lil kafirin moy lolu safara yefari ñoko taxajuk waye na ngeen fa moyto tabbi batay yonante bi sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam neena nit ñi dara tabul yeen sawara ludul seen waxi chaaxani wala aalam ñu ci netale ñaar fukk bi ak juroom ñent soxna xarit penda job waju serigne babakar serigne touba khadalahu wallahu makhtaralahu waxon nako babakar mi ci doomi doñ sul lako sa borom bolé waye de ko andi ma diko ñaanal siwna ñu ñu ci netale fan wer soxna si neena amna bis serigne touba khadalahu wallahu makhtaralahu ubu yoral bopam ciabi waxni bu fi kenn bu ko fi kenn fek ma dik di feug ci kaw ba serigne bi genn nima lu mu doon ba yaangi xongu mu melni ak soy ba melni ak soy xana fere yi waxuñu len fi bu ma fi kenn fek maniko deg na ko waye ya ma waxon de ko andi ma diko ñaanal suba ngon muni deñ bam yagg munima yaw sax nuyu lore du joge ci man di ñew ci yaw siwna netali fanwer bi ak ben moy soxna ci neena beb bi serigne babakar nelawé makoy joy joyu metti serigne touba khadalahu allah makhtaralahu ni ana koy xatiow sunu worom fi maniko man mi te suma ko gissone dana ko jam ngannaay li gëna ay mom mi yobbu doomi serigne touba khadalahu allah makhtaralahu serigne bi niko demul fenn da nek ci jawuji siwna serigne bi khadalahu allah makhtaralahu bo gisee
mukoy téla xamal ni ki du yag aduna da bëggoon bu amé mu bañ ko bett lool bañ ko metti lool gis nga ni mu doon def bi mu laqo ngir sopp serigne touba khalilahu law muhtar lo kon xam nga ni bu ci xamutoon dara dana gëna doy war batay soxna ci lool mu def ci feug gi liko waral murid yi daño fonko ndigal serigne touba khalilahu law muhtar lo lool ba mu jaaloon leen lu nek liko serigne bi wax itam niko da nek ci jawuji ci ngay xamene ruhi duñ faatu mu rawantek domi serigne bi li tax war ma ñepp ak ami teggine bax lol modi ruh yu mel nonu dañuy feñaat ci jamono ju len neex te kenn du len xam ñudul ñi amugo ragne te duñ ko wax da melni serigne touba khadalahu law maktalo sunu borom dako dajale lu bax lepp suko defee njabotum gi itam ku ci ne amna lu mu wara liggey ci liggeyam yi bu fekke ad yi man nako fekke loli ruh gi wara liggey mu nek fi ba def ko bu ko ad yi matalewul te moy bu nekke liggey buñu wara liggey ci lu mata ñat téméré ak ca kanam mu laqku ci sahir ba boba mu feñaat ci nam ko sobe def ko doga laqku wala hu a'lam bismillahir rahmanir rahim ñu ci netale fukel bi ak ñaar fan wer bi ak ñaar serigne bi khadalahu law makhtaralahu masnay wax ak ay mag ba wax lu yeme am kuni lolo ka sew serigne bi ni xana masama gandi nekul ci jotaay bi ñu xol ni ko nekku ci mu ni nañu ko wo ñu wo ko mu ñew serigne bi netale wat ko mu ni kon mbacke yaakaram xel serigne bi ni ko hakka sa masama nonu lañu koy waxe ni ko masama waxuma lu sew jefuma lu sew xajuma fu sew siwna netali bi bindon nako waye day def sa suñu gisate dara lu juyo lañu netali won lu mu tuti tuti dañu koy bindat ndax fimne serigne bi bu toge di waxtan fukki nit nek fa buñu jugge ba dem diko netali faawu seeni lamine juyo motax netali bu beuri ay waxin limuy xamle moy am gi ak saxga limay jange ci li moy teggin kon teggin boko amé ci say jeffine ba nopi da nga ko wara am ci say waxin serigne bi nak khadalahu law makhtaralahu da dem dayo ci teggin motax mu nakare waxal waye li war murid bu lepp lu mu degg ci mom ci ay waxin walay jeffine mu koy jema roy wala hu ta'ala huwa al-a'lam ñu ñew ci netali fan wer bi ak ñatt serigne touba khadalahu law makhtaralahu neena lu bon jigul ken waye day def mi ku nekk ci lu bon ba lu bon xamni yaangi ci mom dalay fay mom dala fay def tek dem seti maromam su ko defee digante bobu muy seti ay maromam so rombe ko koy def lu bon da ngay wax ni ki lu bon limuy def jinnako waye sa su lu bon gisee ay maromam ba and ak ñom andi len digante su gatt ko ke ku ko gis da nga xamni lu bon jigul ken siwna wa umli lahumu innaka idimatin sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun da bëgg xamne ni nek gis ay lor ci lu baxul ci ay wax wala ay jëf du tekkale ni lu bax la wala sunu borom subhanahu wa ta'ala anena ca yow naka nonu ñak gis ay njariñ ci lu bax du tekkale ni baxul wala sunu borom andu ci kon li war jambi moy mu gëm yalla subhanahu wa ta'ala bu wor lepp lu mu ko téré mu xamni lu koy lor la lu baxul ci mom la lepp lu mu ko digal mu xamni lu koy jariñ la lu bax la ci mom donte gisul njariñ yi wala hu ta'ala huwa a'lam ñu ci netali fukki fan wer bi ak ñent serigne touba khadalahu law makhtar lahu masna wax mam ceno suñu tuddé yonenté bi lu ngeen ci tek mu ni ko dañuy wax sallallahu ta'ala alayhi wa sallama alayhi salatullah serigne bi ni ko man nak joxagn bopam mu ni ko xana nga dimbali ñu ci ba fuñ la tuddé ñu xam lañu cey tek serigne bi ni ko fuñ ma tuddaté na ngeen di wax amul morom ku ci jaxa woma ba nga am haajo woma da nga xamni o ma morom ciwna
li ab bind la ndax ñu bari da nañ ko bëgg xam waye man limay jàng ci li moy kennal ko ak wëtal ko serigne bi da kennal yalla subhanahu wa ta'ala sunu borom da kennal yalla subhanahu wa ta'ala sunu borom faye ko ñu war diko kennal ak diko waxtane bañ ko boole ak dara yonante bi sallallahu ta'ala alayhi bi ali wa sahbi wa salama sunu borom subhanahu wa ta'ala neena day julli ci mom ak malaakam alayhi assalam serigne touba nak khadalahu allah mukhtar lahu melnani jang nañu ci waxtani yi jallani kuñuy war di waxtani la ak diko kennal niñu ko jange ci waxtanu tay ji luñu gën di def lolo di gëna jige yalla subhanahu wa ta'ala diko gëna jariñ wallahu a'lam ñu ñëw ci netalif fanwer bi ak juroom serigne touba khadalahu allah mukhtar lahu neena na ngeen ragal yalla na ngeen sant yalla lolu nak lu di ci wax rek la waye du ay wax ay jëf la daali jël téré jox ko serigne mohammed mudjob niko ma ngi leen di denk ragal yalla ma ngi leen di denk ragal yalla moy li jariñ tay tay ak suba werna lol war nañu xamni ragal yalla subhanahu wa ta'ala moy bayyi limu téré ci lolou ngay mëna sante yalla subhanahu wa ta'ala sante gu wër na fattaqulla la'alakum tashkurun war nañu xamni serign bi khadalahu allah mukhtar lahu xamna mbolem yewi ak jëf yu bax yi kon lumu tan diko diglé ba nopi wax ni moy li jariñ tay ak ëlëk war na ku nekk mu ci gor gor lu kem katan niñu koy mané nak moy di bayyi ben téré yi tay taxo bayyi gi nga xamni dañu nan wër wi fosuma ci jew motax mu ni nga xamni dañu nan wër wi fosuma ci jew bu deme ba dekk bañu tam ko ñu daldi jall ci benen te ñu xamni sawaras aduna da am te moy nakari ak jafé jafé yi loolu itam li ëpp ci likoy waral moy bakari yalla ñu yalla dimbali ci ragal ko ci barke serigne touba khadalahu allah mukhtar lahu ñu ci netale fanwer bi ak juroom ben serigne touba khadalahu allah mukhtar lahu neena nit ki ñet yef la xol bi ak lamini ak ciri ci res xol bi amna ab dekk bu mu dekk amna dundu bu mo fa wara dundé lamini amna ko ciri ci res amna ko xol bi ana lu di dekkam moy wetal yalla ana lu di pindam moy yene yiw bu saxé ci dëkk bi di dundé ci dundu bi lu tumuranké du yoy lamine wi ana lu di dëkkam moy tuddu yalla ana lu di pindam moy waxu yiw bu saxé ci dëkk bi di dundu ci dundu bi lu tumuranké du yoy ci li ci dess ana lu seenu dëkk moy lu war ak luñu sopp ana lu seenu dundu moy jëfu yiw buñu saxé ci seen dëkk bi di dundu ci seen dundu bi duñu tum rank duñu yoy bo saxé ci yene yiw ko la mëna bañ dana la mujju sopp bo saxé ci waxu yiw ko la mëna ngañ dana la mujju tag bo saxé ci jëfu yiw ko la mëna toraxal dana la mujju teral wërna lool amna ay wote motax ma andi waat ko ni nga xam ni mo gëna mat gëna leer kon mbolem ciiri xol bi lamini lepp war nay jaamu yalla subhanahu wa ta'ala kon batay ci li serigne bi wax khadalahu lahu mukhtar lahu ci ngay gëna déggé wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binu manit ak jinne luddul ñumay jaam gis nga yaram lu ci ne ni mu wara jaamol la serigne bi doon leral nonu batay da nga xamni kuko defewul ni mu ko waxe faawu muy am ay jafé jafé yo xamni du xam lu ko waral te fekk docteur bu mag bi leral nako lepp ba nopi wala a'lam bismillahir rahmanir rahim ñoo ci netale fan wer bi ak juroom ñaar serigne touba khadalahu allah mukhtar lahu neena ndigal lendam ak fajar la ci leer rek la jëm dulul ndigal leeru timis la ci lendam rek la jëm siwna loli sore wut ak liñ daan wax de len top ndigal tay baña top am xel liko waral moy ndigal da joge ci sunu borom subhanahu wa ta'ala xel nak man na joge ci malaaka ak jinne ak shaytané yalla nañu yalla dimbalé ci top ndigal wala a'lam ñu ci netali fanwer bi ak juroom ñaar
serigne touba khadalahu wallahu makhtar lahu neena murid bu soobu te waccul yoon wa bu ñaané yalla yalla dana ko nangul ni muy nango ñaanu kikoy wamat werna lol liko waral moy murid bu mel ni mu wara mel danaka day doon jëmmé serignam lolay waral lu mu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala nangko ginaaw lolou ma leral tuti itam ci walu ñaan ñaan danaka amul genn ku nangul xana gogi ak gi nga gisul fimne bo ñaané suñu borom subhanahu wa ta'ala ta fekk nga amé bakkar da koy faré bakkar ya bo delo te amo lu bari yowmal khiyam mu nangko may lako fofa nga delu ñaan mu dor lako wan wala mu dindé ko jafé jafé yey faral di am ca mayga nga delu ñaan mu dor ko andi bu wër nga gis ko du am ben nax nax wala a'lam ñu ñew ci netali fan wër bi ak juroom ñent serigne touba khadalahu wallahu makhtar lahu neena ahlu badrin mas nañu ko gané ci fi ndjareem guddi faré ya xadem ba deggi jeri di noddu ngir yete ñu war seeni fas di dem biko serigne bi netali wa ca yor yor jeri wax ni gis na len waye xamutone ñu mu doon werna bu fekke jeri mi moy serigne jeri wa daan sugu kon gisu xol lay doon ndax ay beutam da mur won ta sax fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal khulubul lati fi sudur xol moy gumba lolu netali bi doyna ci tektal ndax ñi yoray beut gisu ñu lolu mom mi ko yoru ci shahir gis len ahlu badri ñoy sahaba ak malaaka yate won xare badar ci digeunte makka ak madina ñoñu nak mujjoon nañu dañu daan taxok serigne bi ci fepp fu mu nek batay ji ci ni mu ko yaxale ci ay mindam lu bari wala a'lam ñu ñew ci netalim ñen fukk bi serigne touba khadalahu la makhtar lahu masna xey nañ ma wol musa mu mak ñu daldi wo mañu japp ni mo fa ñeek te mo gëna bari ay app muni waxuma mi musa sama mom la wax fekk moma melni ku genn ba mu ñewé muni mi la wax ndax mi mo denc wax suñu borom ci abdanam muy serigne musa halima gey serigne bi khadalahu law makhtar lahu jox ko am mindu ubbe ko ñaari feggu niko sotil mako te bul xol minni boba kenn kuy nit fekke wu ko ci ëlëk sa muy jëbulu ci minni ma fekk fa cheikh ibrahim fall tok ak serigne bi serigne musa jubé serigne bi melni ko xadamiko ngir serigne bi yekko serigne bi xol ko niko ya musa aqbil wala taqaf innaka min al-aminin mu aksi tok ni ciel serigne bi niko defé nga ko nama la ko waxé won muniko waw cheikh ibrahim siggi xol serigne musa niko yow musa mos nga lol di mo nu ñuy bindé lo mos la gis moso ko dégg te juumo ci serigne musa niko mo yawit no def ba xam li ñu ma doon def lo te fekke woko ken netali wula ko fimne serigne bi khadalahu law makhtar lahu bo toge mom sagru day dugg ci ak rom moy tax da ngay daali xam lu bari ci li muy xam ndax ro mom dara umpu ko waye bu nekké ci yaram mu setul du mëna xam dara lolu motax serigne bi di wax ni tog ak nitu yalla day raxas ab xol diko setal yonante bi sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam amna kuma waxon ci sahaba yi radiyallahu ta'ala anhum ni ngeen di mel bu ngeen nekké fi man bu don luy wey da ngeen dem bay gis malaika yi alayhi wassalam batay ñaar danañ bokku lepp te sore lol likoy waral nak moy li serigne bi wax te modi sikkar rek ndax serigne bi da wax ni Musa mi nga xamni da ëmb waxe suñu borom subhanahu wa ta'ala kon ci tuddu yalla lu bari ci lañuy rawante ci lañu serigne bi di gëna soppé ak yalla subhanahu wa ta'ala gis nga suñu borom subhanahu wa ta'ala bi mi misal na fiqi da wax ni wala yazkuruna allaha ila khalila ku neew lañu tuddu suñu borom sadaqallahu alazim batay bi mi tag julili da wax ni yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim dañuy tuddu yalla ci bun taxawé ak bun togué teddé ci seen wét sadaqallahu alazim serigne bi suñu borom maynako du bëgg ngir luddul yalla du bañ ngir luddul yalla subhanahu wa ta'ala waye buñu sélo ñi mu daan maggal ak di wax ci ñoom lu reey ñepp ay jang kat alquran lañuy doon da ko jangalé tafarlu lol wala a'lam ñu ñew ci netali ñen fukk bi ak ben serigne mbacke boussa masna taxaw ñaari domam serigne hassan ak serigne bakhir ba seen alquran rafet ñu bind ko jang xam xam ba den ci reer
mu yoni len ci serigne touba qadalahu wallahu makhtar lahu ngir ñu jébulu te sobu serigne bi nat len ba xam fañu tollu mu ni mbacki busa raxasna ay ndabam ba mu set amul lu mu ci def mu jébalé ko ngir ñu defal len ci dara waye dana ko ci defal lu mu xamul ak lu mu amul lolu surewut ak liñu wax ni da amon ñu doon laaj serigne bi buñu ande ak ab tawlibe ba mu tollu ci wara am ngeeremul yalla wala mu wara am leneen nuñu def muni len wuli len ku mokko may duy werna kon na tilibe day leral ni wuli te moy defar moy jangal ko alquran ak xam xam yar ko ci bir njang mi bu baakha ba lolou bu amé la ca dess serigne bi khadalahu law makhtaralahu lako yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala jagle batay dana wax fagu ak lera fagu fa nga koy def moko gan siwna diñu xamal ni bala mo solati kenn ay mbotam ak mayam ak jagleram faw mu tege yon bu wer te yaru bu wer wala a'lam.